ma wax la fi ben secret wa ku wara nek president du rew baaxul nga xamne da nga wara jité doomi adamé da nga wara yaru té man gem na né yalla def ma yar ba paré té man gem na né président Barrow su wacce suba sa man may nek président Gambie lolou nga gëm lolou la gëm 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 bobu nga am waye ndax lolou nga gis tam xam nga li nga am gëm gëm bo xamné nga man ma wax la len na ci suma life duma day waxantou ñu ma xam touti xam nañ ma touti président Barrow su wacce suba man may nek président kon man lolou dina tok lumay bind la te dina wax ban heure nga ko wax ak ban tay mo wax lolou lay bind lay nek élect xamna dafa fiñ togué élect dana nek ci record bi. Ku xam Modou Lamine Gueye xamé ko ci activiste tay même NPP ñi fa nek amna ñu bari tay bo len laajé kuy Modou Lamine Gueye xamné musuma yomb way ci biir lool rek ma bëgg nga gaaw développer ndax xamna temps bi du amuñ temps bu sama la musuma yomb moy bima nek APP bala ma nek APP sax musuma yomb man duma ko xamné la ngay drak yobuma ci lool la neex. Man damay dem based on principles and plans and programs. Man bima joge APP di dem NPP dama dem ak plans and programs lima yobon bokku na ci Sabar Sandial developed am yon am courant am ndox bu doy ak lepp lo xamne mom la don sante yalla president bi. Lu ñu gëna jaaxal moy dañ am tuuti jafé bi moy né waratu ta mëna néga ñuy jël ligéy bu melni ñun suñu ligéy diko yobu bitim rew diko fi jéné di ñu lor yéna façon quantité yo xamné moy wara mëna natal rew mi nga jël lolu diko jéné ci dëkk bi nak ñuy lor dafa melni li nga jéné def loko ci dëkk bi ya nga ko jéné outside be paré di nga gis we call orders humbug printers. Humbug printers, you don't call them artists. No, they are contractors. Understand nga? Yaa ngi gis? Ñooñu dañoo jël job lobby contract ba paré. Jël ko daw duga Sénégal fi. Assalamu alaikum mbokki téléspectateur Gam Africa TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen ñaanal di sakku si yeen ñaan bu baax a baax a baax joxoon leen dig daje rek waaye tamit doxantu nañu waat rek si seen émission gis-gis ba daje nañu suñu kilifa bu mag koo xamante ne rek moom tamit baaraamam des na ci réew mi kon duñ def tara rek lu jox ko microphone bi rek mu nuyoo ñu doog a dugal si li nga xamante ne rek mooy programme bi bisimilah. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Man jika nuyu ngum Gam Africa TV content yeen bëgg ci yeen di leen wax ne you welcome bi ngeen ñëwee pour war ma mëna interview ma wax leen lu ndaw li nga xam ne mooy suma yóbbaane si ñëpp ma content trop pour am leen tey di nuyu all Gambian artists te dara indiwuma fi fu mu nekka ni lu mooy nuyu Gambian ci yëpp di leen fàttali lu bëree bëri li nga xam ne war nañ cee mun a waataan ba ñëpp dégg ko muy suma message from di Gambian artist. Ginnaaw bi nga indee sa yóbbal àndaale ak yow tamit li nga indiale yow yaay kan ci réew mi. Jërëjëf man maay Abdul Aziz Anne di artiste ñëpp xam ma ci oncle Anne maay yëngu si art bi bu baax a baax di jàngale bu baax a baax ndaw yi di xamle bu baax a baax si réew mi foog naa ne loolu tamit is part of the development of this country pour réew mi. Dafa mel ni yóbbante duñ ko dee yàggal si loxo ginnaaw loolu rek bala ñuy gën a xuus si biir programme bi yow nga indiwaale ñu sa yóbbante bi nga xam ne rek yóbbante nañ la ko. Waaw kon suma ñëwee ma ne jërëjëf waa Gambia jërëjëf suñ président Barrow kontaan nañ ci yow di la ndamoo di la ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal la si suñ kanam te indi oyof di la woon ne gis nañ sa liggéey bu rafet bi ngaa def si réew mi kontaan nañ si waaye ba tey li ma gën a wax mooy
ñun artiste ci réew mi ñi nga xamné ñun we call ourselves printers and ñun ñoy yëngu ci mbir yi t-shirt printing bi ak yoyu ba taxna gis nañ jamono yi passé rek num fa démé wala taay yépp bo yaangé joy artiste yaangé joy ci lu bari bari nga xamné ñi ngi wara mëna yëngu contane ci kaw né ti sa ci ñoo print ak yoyu diko printer outside yépp waratu ta dem outside fi artiste yaangi fi artiste yu mak yaangi fi bala ñoo jël diko yobu outside o diko joxé outside warna mëna am fi ci réew mi da paré ñu support gambian artiste because lu xew moy ñun ñu ngey fay tax bo xamné tax ba ngi ser fu nekkani pour all artists di nga gis né number 1 GPPA rek so fay $10,000 amul sax compromise té di nga liggéey bé at bi jeex sa amulo $10,000 amna yeen artists yo xamné dañoo liggéey bé at bi jeex amuñ profit of $10,000 bu téw ñom lu ñoo liggéey kon lolo ma ci jaaxal ono san nga ñom ñep ay ci kon toguñ rek ñu tuddé ko liggéey rek non aba mel ci sa commencement wax bi dama dégg nga wax né manam comme ngor gi nañ fexé li ñoy liggéey outside yépp ñu ñew ñu fexé ñu liggéey ko fi wa est ce que yegg nañ yeen nga fi ngo xam nga fokk nga am lo taxawal ci sérieux bala ñu yegg né yaangi fi nga dem nga register so register ngay fay ñu doga xamné ya ki mu ci réew mi li la ci réew mi suñu démé bañ jox kenen yow di nga am right pour nga ñew taxaw kaas lool ndax def ngeen lolu good ñun am nañ association bo xamné we call it Gambian young artist upcoming artist amna Gambian artist amna printers yep amna ñun am def nañ lool wante dafa melni su neexal amé sa ci réew mi dinañ neexal ñepp ba paré ñu faté ñu ñun ñoy ñi nga xamné ñun ñoy yobane message ci yep ci Gambie because tay lu fi mën di xew OIC bi am ni tay ñun ñoo printi sati bala ñoo journaliste bala ko journaliste sa di feñal ñun ñoo printi sati on assane nga ndax mu leer tay ku kep ku xam baro president baro xale bu ndaw sax bu xame baro ñun ñoo tax mu xam baro di fi ci yaaya jamme waxon na ko yaaya jamme man ma dan printal yaaya jamme ti sat waaw xam nga mu nga printal ñu ñep way est ce que yow print fi ngay def dafa delu ci yow kesse way amna lu moy leneen lu moy yok ci rew mi because xamna li nga wax non jeriñ bi la because message bu wara jallal rek ti set ñokoy jallal nango na lolu bala journaliste ti set mo ñeka jallal message way est ce que amna yeen lu ngeena yok ci rew mi lo xamne li ne wax tax bi ni ñi print ñoko def fay of course yes ndax li ngay duggal ci lolu lañu genné wat pour dimbali la lolu lay wax dafa melni tay suñu ne media bi president baro ñew na jël an amount of 40 million sédalé ko pour media bi ak yoyu wala mailen ko o pour neal le mailen ko o anything dama fogon ne mu ngi gënon na fear tam ci féké né mbir momu tassaro na ci even ci at pour deliver message rek la pour deliver message ñun wi print banners wi print t-shirts signboards or anything even flyers or anything to deliver the message on assane nga den su fekkene ñu ngi consider media bi den ñun waru ñoo dess ganaw waaw ci lima yaakar waxe wu nak bi lolu amé da ngeen ko warna laacc depuis demba waye da ngeen tok be lolu xew be am be nga xamne jox nañ media bi li ngeen doga jox pour casque wala ya nga ngeen jalla le message pour lolu mo meuna jall toujours ñu jalla le message bi ñen sen message mo gina meuna gaaw pour mu jalla ndax yeen tisset ngeena def te ku nekk dina jakarlo ak lolu ñun toujours ngeen sen tableau yeb bi ngeena koy def lutax amut lo xamne li di ngeen woné né li dé printers ñoko nekk di laaje amna man kuma xamul bo mosa print bo xamne yeen lay kassal sen man kuma xamul dega nga ma man may aan ma jangal ay xalé yu bari fi ci dëkk bi luma fi jangal xalé uppona téméri xalé hãn lima fi jangal xalé nga ma ci lima yo xamanteni ñu jangal nga len bañ taxaw ñu ngi liggéeyal seen bop lu mut 5 tay bari waxuma 5 sax waye nga limal ma tuddé because du xëc ci programme ku lim ku mëna wax témir da ngay wax ba programme bi jéxoon number 1 so ñëwé nga né ay africa tv bi ngeen na diga waaw lamine kanté mako jangal si yow la défé start be en wala of course ñëpp xam nañ ma ak lamine kanté
ñepp xam nañ ma ak Baymbo borom Tayba group ñom Assane Diop ñu ngi be ay Italie man suma apprenti dañ bari Ibrahima Sonko bi fofu la joggé Program Africa TV hein waaw ñom Abdourahmane hey ñu tay tayru jara ñi yépp ñuma wax dañ bari ñi nga xamné nit ñi am nañ leen ci biir dëkk légi ci biir jangal bi ngi leen di jangal da ngi leen di jangal ba paré jox leen certificate bo xamné ñam tam fuñ taxaw ré dinañ xamné yes ki mo man may borom team assist graphic police ku ma xamut dégg nga ma everybody call me uncle an wala sande duma dé jangal xalé rek sax bay la dama leen jangal xalé ba paré topala dila tété ba nga tollu fi nga nara toll ba tay ni motax ñu bari dañu wone uncle an daf la jangal daf la gungé so man lima denku gouvernement wala Adama Barrow ci bopam nañ ñu bay xel mu ngey liggéey mu ngey gor gor lu contane nañ ci mom way xolal na gëna fatalé ku né artiste ñotax ñu né Adama Barrow ñotax ñuy mëna xamé Adama Barrow ñotax xalé yi ndaw yu juddu tay sa di xamé ki lay Barrow so wo jappé wu mako né dafa chalit wala daf ñu faté dé way na ñu bay xel kén ngeen commencé la jëlo mané ma ng la ko wax né bala Barrow yaaya jamé la yaaya jamé ci bopam chalit won na ñu wax ko ko mu délu gëna bay xelam yoni yankuba touré ci suñ kaw ñun artiste ñun ño fom dis taku liggey bobu nonu ngay dega bu baye ko ci yaaya jamé man ni taku liggey bobu ngay dega ci man la faxé ko trou tissat printing ño def légui lutax mënu len de comme ngeena génné ci art bi lo xamné li suñ ko gissé dina facebook be bitim rew sa dina ñew fini pour printer fini of course am nañ lolu moy li ma wax am lolu afta ngay oté né yow sa boss bu ngeen dedet man waxuma né yow bu sa nguur gene dem printer ji out yow ñeneen ngi gene out ñoo ñu printer fi number 1 ma wax la dega ñun joggé nañ fi printer yaaya jamé ba paré té ñun dañ invite on ay sénégalais other people from Thiès Dakar Mbour yépp ñew fi ñun ñuy print ak ñom fi man mi ma leen indi of course ma leen indi ki xamna limay wax ñun buñ fi baye ko pour dem printali apply wada tisa dañ ñu o kaula kasnak kasnak waaw biñ démé kasnak kaula di print fek ak ñom amuñ sax an artiste bu ñoo oyé artiste comme ñun lu ñoo def silk screen printing non bi gaay ñom lu ñoo wax tampo la gaay am moy tampo waaw so ñu ñew gis ñun ñuy print gaay buñ ñu print loye touti rek jalo ci dor I was not happy by then dafa melni dañ ñu daha daha biñ ñu daha sa moy ñu fa nangotu ñoo jox contrat no way ñun dañ fa tok mu miti mané len nañ len pako ñu délu suñu rew nonu lañ ñëwaaté Gambia té buma ñëwé man kuma xamut dégg nga ma even ci government bi ñu fa néga I have some of my family members ndax bi nga ñëwé comme nga né da ngeen di ogay ñu ñëw fi ni ngeen printé fi dem ngeen fofu am ngeen problème ndax after den ñëwaat ñom ñëwaat nañ fi non man tamit dama tok oyatuma ken pour la ma feel né da nga japp né ñom dañ la def rek légui fokk yo tamit fokk nga bayé len quoi pour bayé non I rather call my artists yi nga xamne train na upcoming artists yep ma olen even bima mujjé am contrat gi Barrow fi yep dafa fesson ak Tissat ak UDP ak yoy ah Barrow ñu yoy dem fess ñu yep ñu lay jox kon ñu lay jox contrat kon non nekut né Barrow momako jox dafa amone independent guys yi nga xamne ñoo paré pour sponsor they give it to me honestly but the government didn't give me job joxuñ ma job on sa légui fogolo so soxé non because comme lu melni ligéyal nga lu melni government légui su démé ba ci ay jëmi jamono fogolo né di nga mëna égal level dem di ég level ba xamna légui lepp luñ soxla sa yow yow ya len koy defal gis nga so bëgguma mention ay tour yo xamné sa tour nit ño xamné sa they give me job because they know my talent on sa ngi way amna ci ño xamné mënu ñoo
Moussa ka waxne bi jël job diko joxe kenen ko xamne mu rombama dede ñam xamnañ lool fi Gambia xamnañ loolu fi Gambia mo do manela kuma xamul dega nga man an légui kon yow lan nga soxla légui kon gis nga dafa melni sumay support support man ñëwew mo man kena man ande dede man dama am ndiran te ndiran bobu topama suma su mité ma gestu paré na pour ñëp jappa ci té sa yu ma dan print t-shirt du man kena dédé dina auto ay artiste taxawal len né len momal li momal li momal li yegg nga né ñu ñor ci artiste ñu bari ndax bari na Gambie fi tay comme ño xamanteni ñi mën nañ liggé bi trop ndax bari na Gambie fi la ilaha illa allah mom la la man rek suma jangalé 100 halel ana ñeneen ñi luñu jangal waaw xam nga 100 halel mën nga leen jangal té ñepp duñ nekk borom xam xam way ñepp ngay yëngu man dama dé topé moy luma la waxo duma jangal ken bay la nga dem dama la jangal ko dila top jangal nga ko beber ko waaw ñun ñepp ma am soko limé mën na 100 daal mom la la ñi yëm mën nañ ma sér né ñu ñuma mën na sér ñima sétan wala ñima déglu ñepp mën nañ ma sédé né fuñ né oncle an dañ la né man musuma liggéey benen façon gi liggéey o du liggéeyal kenen man lima yëngu moy skill printing bi rek la yëngatu légi biir lool nak yang koy def ci biir Gambie ndax gis nga ñeneen ño xamantene du ci siow lañ jaar waye ñum tamit ño xamne ñu ñor lañ ci biir Gambie fi ni ño xamne ñi nga doxal liggéey bi ni wolé diga bu wër lu ci démé ni ñoo am nañ tay am nga fi Sadia Fati am nga fi Safio Mané am nga fi ñom Ous Dambel DVC so xam nga ñoo ñep ci lool lañu yëngu ñep ci lañu yëngu ñom Assane Diagne ñom mo camara légi dem ni bu comme bari na non Gambie té amé na non toya té do gis do jëm sa bout ben place té gis lo lo xamné artiste ligéy nako est ce que yeen tamit ban taxaway ngeen am lo xamné ci ban fan nga ma waxé manam fo taxaw rek so jëmé sa bout da nga gis né li artiste moko def waw sen ligéy yaatu na ci réew bi kon waw da fa melni té so rek yeen nako jallalé fo jëm sa bout da nga gis né li ligéy artiste waw wa légui nan ngeen né kat di yok ci réew bi yeen waw fa melni comme ningo waxé rek am nga media bi ak ñun artiste yi print dafa melni ñun ñepp bénal lañ ci comme comme bi la bëgg laacc ci comme comme réew mi lan mo nekk di génné ci yeen di déllu ci réew mi lu ñu gëna jaaxal moy dañ am tuuti jafé bi moy né waratu ta mëna néga ñuy jël ligéy bu melni ñun suñu ligéy diko yobbu bitim réew diko fi génné di ñu lor yena façon quantité yo xamné moy wara mëna natal réew mi nga jël lolu diko jene ci deka bi nak ñuy lor dafa melni li nga jene def loko ci deka bi yang ko jene outside be pare di nga gis we call orders humbug printers yi you don't call them artists no they are contractors on sa nga ya nga gis ñoñu dañu jël job lobby contract be pare jël ko daw duga Senegal fi joxe ko fa ligéy sen xaliss ñew tok what for ndax ñom nuñ ko amé Sénégal mënuñ ko amé fi waye dama la bëgg wax né légui yow so joggé lool pour war ko mëna kaas pour mu déllu wat sa biir réew fokk mu am né yow tamit ya ngey duggalal réew mi li ñu gis né li suñu interest la suñ ko jëlé délloko ci réew mi rek ñom tamit dina gëna yomb pour ñun tamit suñ mu indi yokuté bi ni ndax féké yene ngey fay yene nga fay tax wala yene nga fay registre ngeen ci rew mi ba xamne yene dugal li ni way fike fukki printé ñu nek Gambie fi fukki artiste ñu Gambie fi ni tri ñoy fay wala fo wala tri ñoy registre wala tout xam nga lolou Gambie dañu japp ne amuñ ko suma amé contrat rek damay daw because man suma xolé may xol ci man ñaata ñoo fi nek yu xamne registre ñu ne ma ki ak ki ah xeyna maybe Gambie artiste taxut fi damay dem séti benen rew dama melni so joge na la wax leena ci lima experience bima fi ndike joge di dem Senegal from Kaola Bembour amouton artiste bo xamne yanko oyé sérégraphie silk screen printing amout dañ ko don wour digante Kaola ak Mbour digante Kaola Bembour
ñu dem ba bir Dakar lañoo soga am artiste waaw bir Dakar kon nga xamne kon Sénégal sen doole dafa amone ci ginaaw tuti so xolé sen doole digënté Mbour ak Kaola développer autant yaa ngay on so xolé sen develop dafa nekkon ci comme ay Kaola Touba dem Dakar yoy non lo soxla rek so demé ci digënté yoy mën lo ko ñaak ak lo mën di soxla so demé ci ñitt digë yoy non rek dang ko mëna am ndax fofu la sen development opé dool ndax ku mën dara rek nga wax ya ngay dem ci digë yoy waye digënté bop so ko foré xol do ko mëna gis légui bu ngeen démé be fofu légui buñ ñu welcomé pour ñun ñu dem be Sénégal pour dem printi fék ñu ngi dem Kaolack Abdoulaye Wade lañ doon printalité ça mu jégué ñun dañ daw ñif si because mënatuñ fa wona am dara ñu ñoo añané diko yobbu be Dakar amna ño xamné dañ leen défaral sample ñu gis sample bi jël suñ sample yobbu ko be Sénégal dem printi ko the same thing mu ngi happen fi ci dëkk bi the same thing mu ngi happen fi ñu défaral la sample nga jël ko yone ko China ya mo onda sam which is not right like est ce que kon lool ñom nuñ koy amé ci na gënta ci nuñ ko amé fi Gambie of course yes that's what I'm trying to tell you dafa melni tay well ñun du ñe manufacture t-shirt bi ñu dañ ko jënda on a sane ba paré ñu ngey fay suñ taxe lu nekk dañ ko jënda ba paré ñu war ko printé fi nañu government bi dim dolel bobu la la wax ni suñ ñu joxé tay elek ñun tamit mën nañu jënd ji machine yoyu am China indi ko Gambia fi pour def dara ci ñata at bi nga commencé ak légui 40 good years yaa 40 years est ce que war yow war loon bok suñu wara am machine bi sans government jappalé man amna ay machine yi ma jëfëndé ko waye yi nga soxla comme so bëggé tisset bék lepp yu ya ko liggé so because Gambia fi fogna ñun luñu wiin fi ni man la xamul lo xamantene lepp fi lañ koy défé ak lepp fi lay génné ñu do ko défé fi man ébé ak place la ci japp good mo kontane ci lolu sax di la wax né so gisé may ñaax government wala di len ñaan forcé wuma ma ngi ñaan pour ñu dimbalé ndaw yu rew mi ñoo dimbalé bu ñëk ba Yaya Jamé daf daan wax né fi ñun Gambians ci dañ tayal wala goor yi dañ tayal ndaw yi dañ tayal mu ñaax ñu pour ñu jang ay métier pour ñu bay dépendin bi man mi bokana ci ñu fi jéna dem jangi métier I was working on the book production and material resources unit BPMRU as a graphic artist. Fanak fan nga dem jangi bi metti? Ma dem ba Senegal dem jangi metti. On a sande. Te ken dimbalewuma. Billahi duma ko faté muk ku ñoo wax Ruth Carol. Tony Cissé. On a sande. Tony Cissé suma art ci la. Ruth Carol moy won suma boss book production. On a sande. Mu gor gor lu torop ci man bu mu gisé né yoon amna pour madame jangi moma jox chance pour ma jéna bu production dem jangi té féka man li ma nobon ci suma adina moy won art dama ko sopone dibi bu ma nek ala bi ma janga sax suma magi dañ ma door pak ci dama dross ma bu bi bem fess ma ñew taxaw ñu door ma lesan may fatalé ko bi ma ñëké am suma contrat man ma ñëké print aji ma print pour airport yo, ma print on sen t-shirt yo xam nga ne legui machine buñu wara mëna soxla yo war nga am machine bobu ne té amon na machine bo xamné is called four color wheel amon na ko fan yo fan la sa ki nek fo xamné yo fofu nga dé printé fi may wax ak yow ni fi moy office bi warona diga machine ya ngi noise dé motax da ngeen ñew pour visite waaw da ngeen ma ñew visite ci lolu ye waron na mëna nekka waye gis nga yaangi ñew déggulo machine pax ci fék lo my print waye amon na waye wala yi mo jotto na print waron na romba fi xam nga lan mo warna wonne fi ko nit ku tola ni mu ngi fi ni dama warna romba rek ma xam ko mel na nu ne lu tol ni artiste so ñewé soy romba rek war nga mëna xamne fi li mo fi nek duko tola non ci bir Gambie fi te yaangi liggéey lu bari ci bir Gambie bi ngi ko liggéey ba paré nak ken warut la romba te du gesso ne fi ki mo fi nek ak li mo fi nek waron na dem sa ba xamne su nit bugge nga liggey ko sa da fay jefe pour mu jot ci yow good moy li ma wax ni rek fi yeb dafa am what we call season seasonal affaire la day am on a sanga we Gambians
gambien bi ñun ño wara wé ci suñu jikko yi ya mauna sa bro mën nga ma xam man nga xamné ma dem ci an légui mu printal ma lu yoma mu gaaw be ma print way dañ ma dé jox duma ña even government sa parce que government parastatal bodies ñi nga xamné dé no mi very well suñu amé disappointment like ñul am emergency they think of an xam nga luma la ni they think of me because xam nañ ne ken du def nga indil ma job legui man ma jengul lako legui bala bourcene ma jola tisan is an onosan be amna companies yo xamne I don't want to mention their name way dinañ dan tok yo dal lo xamne emergency lañ lay gën di indil est ce que kon fuñ demé bi indi fofu yo do fexé nga jallale sa message fofu non nga won la always do that waxtu bu nekk dafa wara jur dara sa yu ñëwé rek yow xam nga lepp loy def forcé boku ci non way li nga am sa yu ñu la soxla si bop ngay jaayé li nga fofu ngay jaayé sa xam waxtu bu nekk mo walen ko te dem dañ mako nangul xam nga ñun gambier fi dafa am dañ am ben problème dama koy gis mu bëri ci liggéey kat yi trop yow lo bañ rek ki nangu good motax man la nañ ci suñu jikko yi bro lolu tax ma ñika wax nañ wé ci suñu jikko yi onosan fi lu bari ñu ko jitalé ci affaire yi xet dina la wax dara amona ci bir election bi ñu ooma am kuma o pour ma dem ci UDP bureau pour tissat ma dem yowale sample yuma défar té koko mako santa inil ma sample ma yowu ma dem be manjay félé ci UDP bureau ma duga waji la ka ma sosé déguma xam nga lu ma ñëka wax mu ne ma yow UDP nga mané ko man aman artiste mu ne ma ku yow kon duñ la jojob parce que yow do UDP ma ré sa fokk ne dafa ciaan bu bëgg ko dëgal am ki ma o ne ma boy bu ko faalé way togal ni xaar dañ la jox kon way liñ ma warona jox dañ ko wañi dig waxam bi luma leer na la wax dañ ko wañi ndik mom lum wax ma xamne man xejna fofu la suma wursak ak am jappé wo mako dara non la baye way lutax makoy wax dara taxut de dama de wax ne ken magut xet tay kër go duga tay amna sosé man suma mam sosé la man tukulor la suma yaay wolof la kuko jur ni ko jur yoyu sosé la way fi ye fi het daf ñu sonal ci biir liggey bi te lolu lañu daxa yaara mo président war nañ ko mëna daxé ha baro lolu bokon na ci agenda am mom président baro ma diko oyé pour lo ngaydo mom nekana ko xamné lim jikono taxawal moy ne xolal power to the people mu woné né amut haja ak sét jola sosé pour sérer manjago lepp béna la mom mu né loloy agenda am non la ñëwé ñu naw ko contane ci mom on do sañ ñepp bari na ñuy wax lu ñaaw bari na ñuy waxé nenen buguñ ko support wala lenen dedet mu ne power to the people we the people ñun ñoko mëna support pour mu aga fu mu bëgga aga wax nañ ne mu jëm pour bay legacy legacy bobu nonu ñeppam ko gis development is taking place on sañ té ñu ko gëna ñaax pour mu gëna gorgorlu ci ndaw yi ak jigen ñi ya mo on sañ tay man doole bobu ngaay oté ci man wéra ma am ay machine ak yoyu nonu suma amé machine fuma djublu suma rew doomi jaamuri lay djel pour jangal len métier non man ben artiste la am non yow ci rew mi nga bokay yang ma understand sa doomi xam ñoy doomi rew waaw ñoy doomi rew ñom rek lañu doomi jaamuri ñu nekk ñuy joko outside good man nangul lolu waay lima wax rek moy ne bala ma xalaat pour jangal kenen outside ma jangal suma wa rew
té ci lool la taxaw yo légui ya ngi am ñata nga dé mëna amé ño xamanteni ñi ya nga né jàngal mu dama dé mëna jàngal bé ci fukki xalé lak dara fukki xalé lak dara dama jappané ci fotiyé so nekkat yëngu ci art war nga mëna passer fofu passé na won fofu sa parce li mo dan jàngal dafa melni tay ki suma ñëwé né Ibrahima Sonko jëlal juroomi xalé yi jàngal leen mais ci buma la jàngal wa ma jëlati yenen juroom jël ko jox ko baymbo mohammed li lamine ñepp ma jox len lool ay témèr la ma len jox man ci suma bop man nango amé ay yenen xalé di len jangal sa yu ma démé ci ibrahima dina jangalat xalé yu fofu ak ci duma ko tayal dama dem féké ibrahima di liggéey ma japp ci bëm saf ma féké baymbo di liggéey ma japp ci lamine ñoo xalé yi seen anam nga len di yoré lepp dama len ko bañ sa be di len baylo sen kër yi pour ñu ñew dekk ak man ma yoral len ibine sen dundak lepp amna ci ño xamni sen jëfi école sa mako ala mun la wadan de légui lo am lo xamne yow légui di ng ko lancer ci ngor gi ndax jam na la ci ay baat yo lu yaaga way be te mun lo mu ko leral moy comme lo xamne li yeen ng koy duggal ci ngor gi xamne ñom tam dina mëna tibal ci lool non doli len ndax li ngeen soxla moy ndimbal moy li ma wax rek ngour lo fay dougal lifin la nagalati na mo condamné la su boré mu tiba fofu mu joxla way fiké dougal lo dara est ce que kon dina sawar pour mu tiba joxla wa taxi nga xamné yokku na ci suñu côté ci suñu côté yépp la taxi yom bi wa la presse woté na yi bétul ken dafa woté ñepp mënañu dina yok tax nangam pour mo meuna liggey nangam ci rewmi leg yo so yegene nak suma tax bi yok nangam taxaw nang ko fay fek ya nga register elek bu joge pour dimbali la dina dafa yob pour mu jot ci yow lolou moy li ma wax rek li may wax moy ne ñu ngi fay tax luma leer la la wax parce que dañu meuna produce suñ keyti ñu ngi fay suñ taxi parce que du free tay so bu ngey dem liggey ci government ñu nga ne ya nga tenda without sa certificates bu règle duñ la jox job ono sani duñ ko nangu waye li ma wax moy ne waruta muna nekk ben côté man an ma fay ki fay kele fay ñu jël lepp diko fétalé ci ben côté yaakar lu ne yow tamit sa boss dina ñew man kañ limu am ma ko doylo té diko suturo ono sani non comme ni ñu dajalé non jox ko kena yaakar lo ne dinañ ko dajalé waté ñu jox la ko yow tamit ñu nonu lañ ko wara défé du affaire dajalé jox ko kéla so xolé ñu ci fil bi ci bopam ñun fi comme ñu fi nekké ni so xolé suñu jigéen sax seen nataay ak yépp dañuy dajalé lu bari ñu jox ko kéna ko am doolé ñu dajalé waat joxaat kéna mané ñun lu may wax moy fogg lo ne nguur gi fofu la xélam ma xélam nekk dédé lima la wax moy dañ na muñ du jeex muñ yaagul yaaga na ñew muñ yaga na ñoo muñ yaga na legi manam waaw kon da melni muñ yagul way muñ da yag legi waaw betay ñu ngi ñaax betay di len fatali dama melni tay suma mo noge sa gunta nga ne ko gal la mané man la nga ne oké harala nga ma taxaw di xaar lu yaga ci dit bu yagé be ma gomné yow dang ma faté dina la nogat waaw ci fofu lañ tolu nak yag ma wona sa ñun ñu ngi nok bunta bi pour fateli government ne buñ faté artiste yi ñun wi di printers kën ngeen nogon mo la ngay doga nok bunta non toujours ñu ngeen nok toujours ñu ngeen nok té ñu ko jallalé fu nekk ci message ci nga ma laaj yépp ñu ko fa jallalé du tisat du bana du media bi télévision bi ak Facebook Instagram fo xalat ñu ko jallalé suñ message ñu ngi jallalé suñ message waaw yene ngi jallalé suñ message waye légui yaakarul len na comme bepp sa diko jallalé suñ ñiko gëna jégué man mi wax ak yow ma ngi wax government ñepp xam lañ ma president baro knows me very well duluma waxantu ibrahima mi mun na ma sédé dem nañ tok ak fatoumata tamba jang waxuma la waxi tay man mom ak mom ñu taxaw biir office am tok fu mu na suma yaay la moma yar legui melni rek temps bi xoj nañu way lo am loy joxoñ ci artiste gambien di len woné nañ gor gorlu ak sen jom on assane ñu farlu xamné lu jot yomba di ñaanal nak suñu président bi
yalla ñu gestu yalla ñu tal yalla ñu mëna gestu yalla am lu ñoo gesto diko ñaan nak ne yalla ko fi yalla yagal ba ca kanam kanam joko wër ak wërle di ñaanal gambians yépp jamma wër ak wërle di wax nak ne na ndaw yi rew yi fas jom rek gor gor lu rek taku liggey kon mbokki telespectateurs Gam Africa TV ñi ngi amone sanga bu tedd fa tabarakallah ko xamne rek baramam dafa dess ci rew mi waye dess biim dess ci rew mi rek so xolé dafa bari ño xamanteni ñi daf leen jangal te kon ku jangal keen rek jangal nga mbolo ndax koku ñum jangal ñum jangal ak ñu jangal yépp yow ya jangal ñoo ñu non kon te diré na mudna lu mu ñeen fukki at rew mi xamnañ ko bu baaxa baax si munam liggéey xamam liggéey kon limuy jox ñepp dal moy buñu génné suñ liggéey diko yobu ci yeneen rew nañ ko jël bayiko ci rew mi lepp déssat ci biir rew mi kon loolu lañ amon luñu leen indil sen émission gis gis yeneen nga andon ak Touré Aziz and the artist Oncle Abdul Aziz and artist loolu tout mumud won pep ben pepade kon génnel rek li nga xamné rek moy tisset biñu mëna xol ni liggéey bu mu ci ayib la yaakar na mënu ñu soxla ci artiste leneen lu passé li kon mbokki Gambie yépp nañ ko gisé ni xamné li Gambie fi lañ koy liggéey